أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي asalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk jullit yi, mbokk dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, mbokk yi safoo Jama TV, seen mbokk seen wóllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore moo dellu siwaat ci seen Jama TV, seen émission xam sa diine. ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan, di julli di sëlmal ci sangum mbindeef yi, di sant buur bi subhanahu wa taala mi nu may ñu fekkee te bu ko neexan du nu fekkee. di nuyu xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk bitim réew. di nuyu moom it kilifa aada yi, di ci jiital ku mel ni président ak ñi mu àndal gouvernement am ñëpp. bu nu génnee foofu ñuy nuyu ku mel ni borom kër gi muy Seydi Wuri Ba, di ko nuyu di ko jox wàccuwaayam. di nuyu personnel bi nga xam ne ñoo nekk Jama TV. dellu siwaat nañ fii ci sunu émission bi nga xam ne ñoo ngi ko baaxoo am ndeysaan ajuma bu jot. muy amee fii ci Jama TV, mu nekk fii ci Fass Lobelis, ci monument Lobelis. émission bi nag mi ngi tudd xam sa diine, nga xam ni toujours ci diine. sunu bii passé keroog ñoo ngi woon ci boroom xam-xam mooy kan, ndax ñi ni wooye ay boroomi xam-xam ndax ñoom ay boroomi xam-xam leen wala déet. boroom xam-xam nan la war a mën a mel, ban taxawaay la war a am ci société bi. waaw, ndax boroom xam-xam sunu boroom subhanahu wa taala daf ko tagg jox ko ay grade. ndax ñun nag ki nii wax naa kii boroom xam-xam la wala fii këru diine la, est-ce que ñooñu la wala déet. loolu moo nekkan sunu kit keroog commencé woon nañ ci, waxtu wi jeex tey ñu war a complété. di nuyu rek Demba Aslam Grand Médine, di nuyu jàmbaar yi fakk tëdd muy yaa Adja Fatou Bintou Rasoul, ndeysaan di jàmbaar, di ko taaliba si xaqan, ku bëgg Seexuna Tijaani Sariif, rawatina sëtam bi di Seydina ndeysaan mu sopp ko lool. yaa Adja Fatou Bintou Rasoul di ko jullite, di ko dal, di ko yàlla may xel mu rafet, di ko bëgg lu baax it tey def lu baax. di def lu baax ci diine, di def lu baax ci tarixa bi ko yàlla boole, di def lu baax ci mbokk gi, di def lu baax it ci barabu liggéeyukaay yi. yal na saa borom subhanahu wa taala doole guddal fanam, yokk wéram mu yaa Adja Fatou Bintou Rasoul ca am ca Aslam Grand Médine. noonu la ñuy def it di nuyu madame Ndiaye muy Maymuna Teranga, dëkk si tey abiyon moom it may teranga lañ ko tuddee, ndax teranga rek la xam, ci lay xëy ci lay gont. boo ko gisee mu sol dàllam di dem, bul ko laaj foo jëm, xamal ni ci lu baax rek la jëm. mbokk yi, noonu la ñuy def ndeysaan. keroog ñoo ngi taxawoon ci boroom xam-xam mooy kan, ndax ñi ni wooyee boroom xam-xam wala ndax ñi nu jël ni lañ yéen a war a jiite jàkka yi, est-ce que ñoom mate nañ leen doon wala déet. parce que boo demee ci am na téere bu ñuy wax asma iyu, moom ni mu indee ni sart yi tax imaam mat imaam, am na lu mu ci indi. sart yi tax imaam mat imaam, pour wax la rek ni la du ko jug rek nekk ci kanam, wala du ko jug rek di boroom xam-xam. sinon du ko xàmmee fexloog faaxañ rek ñu wooyee ko boroom xam-xam. ndax dañu wax ni kan mooy boroom xam-xam, mooy ki nga xam ne li mu jàng ni sunu boroom subhanahu wa taala day tere jëw. bi mu ko jàngee fexe ba moom du jëw moom ci boppam. waaye nag mu fexe ba jàngal nit aaya boobu, wala yaxtab ba'dukum an ba'din ay yuhibba ahadukum an yaqula lahma aqihi maytan fa karihtumuhu. loolu bi nga ko jàngee ni kat sunu borom subhanahu wa taala nee na nit warul tekki làmmiñam di ko teg ci moroomu doomu aadamaam.
parce que jàng nga aaya bi waxuñu mémoriser aaya rek de jàng nga aaya bi lu muy tere jëw sa dund fee ngay dugg bàmmeel doo jëw mooy première étape bi. deuxième étape bi aaya boobu nga jël jullit comme yow nga jàngal ko boo ko jàngalee ba mu mokkal ko nga fexe ba moom it du jëw mooy yow jàng nga ko dund nga ko transféré nga ko ci nit ki dund na ko loolu mooy boroom xam-xam. waaye comme bu dee fii habitude bi nu am nit ki wàcc na kaamil toog mën a tari kaamil bi yépp te li kaamil bi digle doo ci def dara li mu tere bàyyiwoo ci dara ñu naa la boroom xam-xam nga dan lay jay dan lay nax mais doo boroom xam-xam. saxaaba yi boo gisee bi daan jàng alxuraan ñoom benn aaya bu ñëw ci ñoom aaya bi mën nañ ko jàng ay weer ndax den ko jàng ba pare dund aaya bi soog koo fexee mokkal nag fexe ko mémoriser bala ñu koy mémoriser di ko dugal seen bopp dañ koy fexee mokkal dañ koy fexee dund ko ba pare bu dee lu muy tere ñu fexe ba bàyyi ko duñ ko defati bu dee lu muy digle ñu fexe ba di ko jëfee ñu soog a demaat ci beneen aaya alquran waaye ñun koo wax rek mu ne xaala rasulullahi xaala Seex Ahmad Bamba xaala Sidi Haji Malik xaala Allahu taala nga xam ne xaala yépp mi ngi ci biir bokkam mi ngi ci boppam ayati alquran yépp ak abiyaat yeeg hadis yi waaye jëfewu ci dara nga xam bu jëfee nga ruus soo ko dénkee mu lekk ko soo ko déeyee mu senn te nga ni boroom xam-xam nga ndax keroog ñoo ngi ni sunu boroom subhanahu wa taala daf doon wax ci suratu Ali Imran baada auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rrahmani rrahim mu ni sahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist mu ni sunu boroom subhanahu wa taala seede na moom ak nekk gi mu nekk yàlla moom même buñ ko nangulut moom nangul na ko boppam ni moom rek mooy kenn moom rek lan war a jaamu keneen kun fi jaamu ku dul moom wàcc nga ko sunu boroom ni même boroom xam-xam yi mu ni wal malaayikatu même malaaka yi ñoom it seede nan loolu gëm nan ko nangu nan ko ni sunu boroom subhanahu wa taala kenn la mu ni wa ulul ilmi même boroom xam-xam yi mu ni boroom xam-xam yi ñoom it seede nan ni sunu boroom subhanahu wa taala kenn la te ragal nan yàlla te ñoo ngi jëfe li sunu boroom subhanahu wa taala digle ñoo ngi bàyyi li sunu boroom subhanahu wa taala tere kon nga xam ne boroom xam-xam am na doole ndax bi sunu boroom subhanahu wa taala tegee benn pas deuxième pas bi mu jox ko malaaka yi troisième pas bi boroom xam-xam la ko jox nga delluwaat ci fu mel ni suratul mujaadala baada auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim yarfau llahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat mu ni yarfau yëkkati na allahu yàlla sunu boroom subhanahu wa taala lesi ñi nga xam ni ñan la yàlla yëkkati seeni daraja yëkkati seeni maqaama yéega leen ci àddina yu gën a kawe ñan la mu ni lesi na ñi nga xam ni amanu gëm nañu yàlla minkum ci yéen doomu aadama yi nag kon du ñëpp gëm am nañu bañ mu ni wala si ne ak ñi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala yëkkati na seeni garaat defal leen loo xam ne kenn amu ko uutul ilma borom xam-xam yi yey jëfe lañu xam lañu jàng nga gis fii tey boroom xam-xam sunu borom subhanahu wa taala indi na ko ba teg ko deuxième position
waaye nag it nga bokk ci ñoom yombul. bul yor daara rek wala nga nekk sa école wala nga dem imam nga jàpp ne bokk nga ci groupe bi, parce que groupe bi bokk ci yombul. parce que te jànkatu alquran sunu borom subhanahu wa taala daf koy may dina ràmm 70 personnes. yaayam ak papaam lay jëkk a ràmm. waaye est-ce que yow bokk nga, ndax yiy daje ba tax ñu wooyee la boroom xam-xam est-ce que yow yaa ngi ci biir wala déet. nga dem ci fu mel ni suratul Faatiri sunu borom subhanahu wa taala ni ñi ma xam dëgg ragal ma te di ma jaamu lépp lu ma tere waxuma def ko waaye jigewunu ko, lépp loo xam ne digal naa leen ko ñoo nga ca ak seen kamtulaay kàttan, mu ni ñooñu boroom xam-xam yi la. innama dëgg-dëgg moom la surtout fay innama yaxsallaahu min ibadihi al ulama. kon sunu boroom bari nay jaam, waaye mu ni innama dëgg-dëgg yaxsaa ñi nga xam ne ñoo ragal allahu yàlla sunu boroom subhanahu wa taala min ibadihi ci jaam mi nekk àddina. ndax alxalqu kullu ayalullah, mbindeef yépp njabootu sunu boroom la subhanahu wa taala, jaami yàlla lan, muy nit kaag ba ci garab gaag animaux baag ñépp ay jaamu sunu boroom lan. moo tax mu ni innama dëgg-dëgg daal yaxsa ragal na allahu yàlla min ibadihi ci jaamam yooyu mbindeefa yooyu al ulama u boroom xam-xam yi. xoole fii sunu borom subhanahu wa taala nit ñi ma xam dëgg-dëgg mooy boroom xam-xam yi, nit ñi ma ragal dëgg-dëgg mooy boroom xam-xam yi, ñi may jaamu dëgg-dëgg mooy boroom xam-xam yi. nga dem masalant lu mel ni soxraf sunu borom mel ni dafa posé benn question di laaj ñi yonent bi wax leen nii leen ndax ki jàng ba xam tey jëfe la mu xam, la mu jàngal la muy tere mu bàyyi ko, ndax kooku dina yem ak ki nga xam ne xamul. mu ni xul wax leen yow Seydina Muhammad hal iska hal ndax damay laaj yastawi ndax yem na allazina ki nga xam ni yaalamuuna dafa xam wala zina ak ñi nga xam ni laa yaalamuuna xamunu. mu ni ndax mën na noo yem, du ñu yem niveau, du ñu yem place, du ñu yem ay jëfi, du ñu yem solin, du ñu yem doxin, du ñu musa yem ba abadan abidin. ndax loolu sunu boroom subhanahu wa taala moo ko wax. kon yow mi nga xam nag da nga dugg ci groupe bi li ma taquluuna ma la tafaluun bokkoo, génn nga, bokkutoo ci boroom xam-xam yi. ñam doon wax ne li ma pourquoi ngeen di wax loo xam ne lii ngeen di wax jëfewu leen ko, fu ngeen toog naa yàlla nee na yàlla nee na te yéen a gën a doy waar ñëpp. mun li ma taquluuna ma la tafaluun kabura maqtan indallahi, bakkaar bu rëy rek bu rëy bu mag bu kenn attanul, yow mi nga xam yaa ngi wax loo jëfewul. moo tax ma ni bari na ci réew mi ñu ni wooye ay boroomi xam-xam, bari na ci réew mi ñu ni wooye ay sëriñ, bari na ñu ni wooye ay kilifay diine, mais doonunu ko, parce que jàng jëfe la. xam-xam leer la guy nekk ci dënn. bindkat bi wax na ko Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu ci masalikul jinaan, am naa yaakaar ni ca la nekk. mu ne fal ilmu laa bi kasarti riwaaya, mu ne xam-xam du ci ne rek fu ne nga jële fa xaala nangam xaala mu ne bal li am kay mooy ci dënni góor yàlla yi lay nekk. na xam-xam leer la te xam-xam wal imaam muy njiit. boo gisee jafe-jafe yi mooy dañuy seet ñu xamul dara ñu jiital leen teg leen ci kanam.
ku mel ni Seydi Hadji Malick muy wax ni mu ni man waxuma sax boroom xam-xam waaye yow mi jël benn temps nga toog ci boroom xam-xam taataan di déglu temps ba nga fa def mu ni yiw bi la sunu boroom subhanahu wa taala di bindal dangay am yiwu ku seeti 1000 personnes yoo xam ni feebar nan mu ni ba tey ci yiw bi di nga ci am ku seeti 1000 personnes muy junniy nit yoo xam ni dañoo génn àddina nga toog fekke fi ñu koy waajale muy sang ko jullee ko ba jébbal ko boroomam ngay soog a dellu ci say soxla mu ni am nga yiwu ku taxaw junni nit yoo xam ni génn nañ àddina nga taxaw leen ba jébbal leen seen boroom mu ni am nga yiwu moom it ba tey ku seeti junni nit yoo xam ni dañoo feebar te sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ni ku xëy seeti ku feebar tànku càmmañ boo dox page gauche boo yëkkati ñu jéggal la bàkkaar page droite boo yëkkati ñu bindal la yiw yow mi ko seeti boo demee ba tourné yàlla jéggal la bépp bàkkaar boo aman ba pare nag waajal la àjjana ki seeti ko feebar moo xam da nga xëy seeti ko wala da ngaa gont seeti ko mu jàngale ci yu bari Amadul Marida seeti leen ñi feebar ñu ne nag yow mi def benn 1 heure de temps ci boroom xam-xam moo tax ma ni doon boroom xam-xam yombul bu dee bayit bi nga bëgg a gis demal ci téere bu ñuy wax Zajrul Qulub mu ni xuduuru majlisin teew ci palaasu lil ilmi xam-xam place bu ñuy joxe xam-xam faaqa moo gën a kawe faaqa moo gën a màgg faaqa moo gën a riis min ibadati alfi maridin ku seeti junni nit yoo xam ne dañoo feebar wa hakaza naka loolu de comme ni mu mel ni ngay amee yiwu ku seeti junni nit yu feebar wa hakaza naka noonu afdalu noonu la gën a riche noonu la gën a foore min suhudi alfi janazatin ku fekke nit doomu aadama bu génn àddina nga taxaw ba nu préparé ko waajal ko def ca lan ca war a def ba jébbal ko ci këram gu mujj nee na moom it di nga am yiw ku fekk junni nit yu génn àddina te benn nit bu génn àddina yow mi taxaw ba waaj ba pare ba nu jébbal ko borom ba ñu ni di nga am yiwu wutal ni jabalu Uhud te jabalu Uhud ñi dem Màkk xam nañ ko ñu ni gëléem muy samoo mi nga ëmb fukki weer ak ñaar te bu déparé fi mu commencé moom jabal Uhud muy montagne boobu ëmb man nay dox ba am doom ci yoon wi te fa montagne fa xeer wa yam du fa àgg ngir rëy gu mu rëy mu ni nag yow mi toog ci fu ñuy jàngalee xam-xam ci boroom xam-xam kon boroom xam-xam rëy na boroom xam-xam riis na boroom xam-xam kon mooy kan kon bul ni koo gis mu ngaa bu téere rek nga def ko boroom xam-xam déedéet du ko yor daara rek boroom xam-xam la du ko naa xaale rek boroom xam-xam la parce que dayoo boroom xam-xam baneen affaire la mu ni julusu toog saati maala alimin benn waxtu ci barabu boroom xam-xam afdalu moo gën a kawe afdalu moo gënal yàlla inda sil jalali rahimi min taati abidi arbaina mu ne ku jaamu yàlla 40 ans yow benn waxtu bi nga toog ci boroom xam-xam bu matee xam-xam ba lay génn ca moom nga diglu ko te di ko jëfee mu ni moo gënal sunu boroom subhanahu wa taala ngay jaamu yàlla 40 ans
digluwaatal bu baax. nee na juluusu saati mahalla alimin afdalu inda sil jalali rahimin min taati abidi arbaina ya saaxi aaman fafham tabyina. ndax loolu la sunu borom naa al ilmu xabla al amal, xam bala ngaa jëf. xam bala ngay wax. mais li tax ñu indi pour wax ne dayoo borom xam-xam moo rëy. dayoo borom xam-xam moo rëy. mu ni taallama nga xam baabun benn bunt min al ilmi ci xam-xam ajalun moo gën a kawe min alfi rakaatin ku julli junni rakka mi rakka. misaal bi ci bin ci joxe masalan pour nga xam, dana wax ni Iblis dafa dugg ci jàkka ji fekk koo xam ni ma ngay julli di naafila rek. am koo xam ni mi ngi tëdd di nelaw julliwul deful dara te jàkk jaa ngi fees dal. Iblis bi mu ñëwee waxul kii julli dara nag moom mi ngi naafila ay naafilaam. mu ñëw ci kii nelaw yor wantaayam di ko ëpp. ñu ne ko lan moo tax ngay ëpp kii, mu ne ko damay bañ mu yeewu. ñu ne ko lan ngay bañ ci mu yeewu, yow bu fekkee yàqalaat rek nga bëgg demal ci kee di naafila wala kee di jàng fële. mu ni ñee leen def xamunu ca dara, yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala nungu ci dara. léegi boroom xam-xam bii di nelaw nag dama xam ni bu yewwoo dina xamal ñee, te bañ mu xamal leen moo tax ma di ko këppatal di ko ëpp pour bañ mu yeewu, ndax ñee leen def dara baaxu ca. mooy li doon wax léegi ñu ni xam bala ngay jëf. bi ci des ñu ni sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci jàkka fekk ñu toog fee di zikkar, am benn groupe bu nekk fee di jàngale, mais bi mu ñëwee ci groupe yi jàngale la dem toog. pour wax la dayoo xam-xam. xam-xam nag mu ni wa in ta'allamta li ghayrillah, fekkee da ngaa jàng leneen lu bokkut ak yàlla, fal ilm moom lam yakun li ghayrillah, xam-xam moom pour yàlla rek. moo tax ki jàng pour xuloo, ki jàng pour werante, wala ki jàng pour bëgg ñu fal ko, xam-xam boobu amul njëriñ. xam-xam pour yàlla la. ndax boo demee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni sama ndono joxuma ko samay doom, joxuma ko sama rak, joxuma ko sama mag, joxuma ko samay xarit. ñu ne kan nga jox ndonali, mu ni boroom xam-xam yi, al ulama warasatul anbiya yi. waaye nag mu ni donn nu samay alal, parce que bàyyiwuma fi alal ju may doon. donn nu ay kër, bàyyiwuma fi ay kër yoo xam danaa kër yi leen doonee ci yonent bi. lan doon xam-xam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoran te di ko jëfee. sallallahu alayhi wa sallam loxo musul yëkkati ku mu dal kenn, ba ci ki nekkan këram doon liggéey mus koo wax bul defati lit. yow nga ni boroom xam-xam nga, te lu bon wala lu ñaaw lu nu xam ci sa moroomu doomu aadama ci sa gémmañ la génnee. yow nga ni boroom xam-xam nga, imaamu jàkk nga, wala ustaasu araam nga, wala sëriñu daara nga, te nga nekk ci jàkka ji di bësante, di xëccoo, di soxorante, di koñante,
di am ségrégation booy def kii moo war a jiite wala kii warul jiite. kon tur woowu nit ñi xamul ñoo la koy woowee mais tur woowu nekkul ci yow. ndax boroom xam-xam ay jëfinam la ne xamee ne mooy boroom xam-xam mais du caagi nag làmmañam lay yor di wax jëfiñam ti la ne xamee ne kii boroom xam-xam la. waaye ñi ni wooyee boroomi xam-xam ñooy xeex, ñooy xëccoo, ñooy indi jafe-jafe yi ci koñ, ñooy dem ci ay jabaru jàmbur, ñoom ngay dénk ñu lekk ko. tali yàlla tere su ñoo ngi ci ñenn ñi ngi ni lislaam a ngi di tere góor gu jox jigéen loxo. da ngay gis ay imaam yi jàkk ay ñu ni jàng na yëkk seen loxo di ko jox jigéen joo xam ni du seen soxna du seen doom waruñu koo jox loxo te boo waxee ñu di ko jéem a layal te ni yow boroom xam-xam nga. kon xam-xam du lu nit di wax ci gémmiñam, jëf la. ndax boroom xam-xam technicien la war a nekk. fu jafe-jafe am boroom xam-xam bu fa wàccee jafe-jafe ba war na jeex muy jafe-jafe bu mu mën a doon nag. bu fekkee jëfandikoo na xam-xamam. ma jox leen ci benn anecdote. sallallahu alayhi wa sallam bi muy am âge de 35 ans ndax kon ko dañ ni boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Makka am na jafe-jafe mbënn ma fa aman ba kaaba gi am lu fa jotoon na kii ñu ko doon defaraat ban koy defaraat xajarul aswad muy xeer bu ñuul boobu ñu génne ko ba defar ba pare war koo delloowaat. bi nu tabaxaate noonu kaaba gi ba pare war a delloo xeer bi nu fa jële woon ñu am problème ci seen biir. pour wax la boroom xam-xam technicien la war a nekk. koñ ba mu nekk coow lu fa am moo ko war a régler. ku fa xiif moo la war a jox nga lekk. ordonnance bu fa am moo war a fexee lijjanti nu ordonnance bu fa të moo fa war a fexee lijjanti nu ordonnance wa régler woowu. boroom xam-xam laa wax de parce que yonent bi régler na situation bu ne. alors dog bii ma la ciy wax nii comme taw yi musa na am kaaba ga ndox mi am lu mu fa yàq ñoo ay maçon pour ñu defar ko bi nu dikkee ñu génne bagage yi xajaru aswad bu mag woo xeeru mag woo ñu génne ko nag am fu ñu ko teg bi nu defaree ba pare nag ba war koo delloo si problème ba nekk muy lan kenn ku nekk jàpp ni moo ci gën a sañ ku nekk jàpp ni moom moo war a jël xeer bi delloo si ko ci place bi ndax booba ñoo ngi doon jaay askan ñu di ko xëccoo giir gu nekk ni ñun ñooy delloo xeer yi ba coow am ba jaasi jóg ñu mujj ci leen juboo liy xorom bi ku fi jëkk génn nag bu dikkee attenu sallallahu alayhi wa sallam yi ñuy tëll génn ñu ne ko kon nekkee ñu attenu nu ñëpp bi mu ñëwee laaj lu xew ñu nettalee ko mais pour wax la boroom xam-xam day nekk technicien boroom xam-xam ci boppam waaye wurte yokki wax wurte indi problème mais sallallahu alayhi wa sallam xam nga nan la jëfandikoo mu laaj lu xew ñu ne ko xeer bi leen bëgg a delloo palaasam kenn ku nekk ci ñun jàpp ni moo ko war yóbbu ndax jàpp nga ñu yaa ci gën a sañ léegi nga bëgg ñu atteenu nag ban giir moo ko war a jël sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan ca mbaax ga ca sell ga ca yiw ga ca xel mu rafet ma mu jël kaala gi ndeysaan kaala gi mu laxasan ci bopp bi daal di koy jël ndeysaan lal ko bi muy lalkat ñoom xamuñu la xew ñoo ngi xool
ndeysaan ci loxoom ya yu tedd ya mu dem jàpp ñaari loxoom ya ci xeeru ndeysaan dikk teg ko ci kaw kaala gi ñii xëccoo mu woo leen kenn ku nekk mu leen jàppal ci kaala gi ñu jàpp yëkkatee ndoo ñoom ñëpp kaala gi dikk ba fi place bi nga xam fi la xeer war a nekk mu ñu teg leen kaala gi ñu teg mu jël loxoom ya jël xeer bi delloo ko fa mu war a nekk mais xoola boobu xel mu rafet xoola boobu atte bu jub bu maandu xoola wur ca far làqoo tontani ña ko doon xëccoo moom am na ci giir goo xam ne moom ca la bokk moom yonent bi mais njiit noonu lay def kilifa noonu lay def boroom xam-xam noonu lay def waaye léegi ñi ni wooy fii boroom xam-xam ñoo yokk coow li ma joxal la ci baneen donte ni heure baa ngi nii dab xoolal bi nu toogee noonu ci kaaba gi mu recevoir famille yooyu ñooñu jóge woon Medina juróom benn kuréel yooyu ñu ñëwoon doon laaj renseignement ci l'islam ñu toog saxaaba yaa ngi toog wër ko ñépp toog ni xerem benn waay jóge ca biti dikk ak i dàllam summiwul dàll yi sax ci biir kaaba gi ñëw ba ci biir ca kanam a kanam mu dugg taxaw tekki tubayam commencé di tuur ndox di saw bi muy saw cool yi jàpp na ñu nekk ñuy wax yonent bi ni bàyyi leen ko ñu bàyyi ko mu saw ba pare ba tuur ndox ba pare ku nekk di xatraa ñi naan nan ko def lii ñi naan dafa réew ñi naan nan ko rek cool yi jàpp mais daf leen a téye moom yonent bi daa dem lëng waa ji nuyu ko saafante ak moom laaj ko fu mu dëkk laaj ko mooy kan ak looy wut fit xoolal nam ko doon laajee loola def fi mu ni ko dama doon tuur ndox mais xoolal ca kaw enquête bi mu koy wan ni fii barabu jaamukaay yàlla la kenn du fi tuur ndox beneen yoon bu fekkente ni bëgg ngaa tuur ndox da ngay dem ba nangam dem ba place tel nga defee fa tuur ndox fii pour nangam ak lii moo ko tax a jóg mais noonu la di orienté ba ci nit yow sa doom sax gis nga bu defee lu jaaduwul bul tëb rek dóor ko wala nga saaga ko wala nga yuuxu ko laaj ko pourquoi mu def lii parce que am na lu tax mu def ko nga wan ni ko lii kenn du ko def parce que lii boo ko defee lii lay jur noonu la ñuy orienté xale mais xoolal ba ci Omar ibn Khattab bin ko jamee ci julli suba gi abul ula xeej boobu mu ko jam mu daanu ci suuf mais foofu man li ma ci jaaxal mooy jullite dal ganu dal yar gënu leen yar Abdurahman ibn Awf keroog moo àggale julli ka bu doon fii julli gi du àgg moo àggale ba julli ga pare Omar ne bàyyi leen ko moog mën a am affaire bi man ak moom la bàyyi leen ko su ma wéree lijjanti ko mais bu doon fii julli ga du àgg ñëpp dañuy dal ci kaw Abu Lu'lu mais defuñu ko danoo dal àggale seen julli Omar dañ koo xëcc Abdurahman ibn Awf fu ñëw àggale julli su bëgg loola tax ba ci jàkka ñiy sës imam day doon ay boroomi xam-xam maa ngi ñëw li ci sart yi tax nit ki mat imam mais du ku ñëw fu la neex taxaw imam fi muy taxaw ñett ñi koy sës wala ñeent ñi war naa doon ay boroomi xam-xam ngir lan wuutal day am imam na mën a nekk ci biir julli gi soog am mën na daanu feebar ba mënutul àggale julli gi mën na amoon toj mën na am daal luy tax mënutul àggale te bu demee ba mënutul àggale julli gi moom imam loxoom lay yor ci ginnaaw ñi ko sës ci lay jël kenn mu ñëw mottali julli gi waaye yow bu fekkente ni yow xamoo sarti julli yow booy mottali noo koy mottalee ba pare ñu ci bari di jëkkante palaasu kanam bi wala ñuy tànn ñu fay nekk ñu fa dul nekk jàpp ne ay maga fa war a nekk wala waa koñ bi fi war a nekk wala waa famille bi sant tel ñoo fi war a nekk
te foofu ña fay nekk mooy boroomi xam-xam yi nga xam ne mën nañoo réparer julli. moo tax mu ni wa min suruti imaam yi bokk na ci sarti imaam li tax imaam an yakuna zakaran day nekk góor. sarti tax imaam wér an yakuna zakaran day nekk góor, kon imaam bu jigéen wérul. musliman day nekk jullit. moo tax du ku ñëw rek ñu ne ko demal ci kanam ndax wóoru la jullit la wala déet. aqilan day nekk ko am xel, kon dof du jiite. aliman day nekk boroom xam-xam, kon jaahil ku réer du jiite. lan lay xam nag bi ma la tasixu salaat, loo xam ni nag julli gi bu aman problème mu mën koo régler. kon du yaa fi mag yaay tax nga jiite, du yaay chef de quartier bi yaay jiite, du sa papa tabax jàkka jaay tax nga jiite. mu doon koo xam ni nag day am xam-xam. ban xam-xam lay am? xam-xamu fiq. day am xam-xamu fiq. mu ni waaw yow nag yow miy julli fa in iqtadayta bi imaamin summa tabayyana laka annahu kaafirun aw majnun aw imraatun aw majnunun aw faasiqun, yow bu la fekkee yàlla daf la nattu woon nga roy ci imaam boo xam ni kat yéefar la, wala mu nekkan imaam bu jigéen sol goo xam ne yow mënoo koo na xam, sinon mu nekk imaam bu ndox mu ni ngana du góor du jigéen, wala mu nekkan imaam boo xam ne dafa dof te xamoo ko woon, wala mu nekk imaam boo xam ne dafa saay-saay muy dafa kàccoor ci ay cër, sinon mu nekk imaam boo xam ne xale la jot la majeur, wala mu nekk imaam boo xam ne njàppoom toj na ci julli gi waaye mu nanguwu la wuutal mu continuer. nee na imaam boobu bu la jiitee te yow nga julli ba pare xam ko, baa mu waatal sa julli. bu fekkentee ni avant nga julli da nga ko xam ba pare nga topp ci ginnaawam, sa julli baaxul. batalat salaatuhu wajaba alayka al i'aada. fekkee da nga cee julli ba pare nag ban sëlmal ñu toog nga xam ni imaam bi kat nii la melan, bu boobaa baa mu waatal sa julli. bu boobaa yow la lay war mooy nga baa mu waat sa julli. loolu tax boo gisee ku mel ni Malik mu sib imaam bu nu xamul, looloo ko yokk, parce que comme que xamuñu ko, gan la ñëw na ci dëkk bi walla ci koñ bi walla ci réew mi, moo waral ñu naa gan du jiite. la tax rek mooy ñàkk xam gin ko ñàkk xam, ndax comme ko doonte ni baat ba neex na ma ngay wax alxuraan, nit mën na mokkal alxuraan te du nekk jullit. mën na neex ab kàccoor, mën na nekk dof, mën na nekk lu ne. moo tax imaam moom ci maandoom, ngiru imaam Malik moom ci maandoom, moo tax mu ni imaam bu nu réere mbiram nga xam ne xamuñu ko daal, gan la, mu ni sim nan ak nekkam imaamam. moo la waral léeg-léeg ndeysaan nga dem ci kii gis koo xam ñu koy mu ne ah non man ana musaafir, man gan laa, jiital leen keneen ndeysaan. nga xam ni même imam moom responsabilité la boo xam ni ku ko xaman dëgg-dëgg buñ la koy jox sax da nga war di arrière wala da nga war di bañ, waaye léegi dañ koy xëcc. nit ñi ndeysaan dañuy xëccoo nekk imam gi, da nga leen di yërëm, dañuy xëccoo nekk imam gi te ñàkk koo xam ngir leen bëgg daraja, ngir leen bëgg a nekk ca kanam. loolu rekk a yëngal àddina bi, koo xam ni nekk ci kanam rekk
nekk ci kanam. bi émission passe maa ko ma ne ko bari ñu nekk di sonn ci jàkka ji di balee ka xëcc ka lal dara taxul ñu cay sonn du yàlla lu dul ni bëgg a nekk ca kanam rek ba tax ñuy jaag-jaag yi nekk ci rajo beeg lu ne ñu nekk ci ngir leen bëgg a nekk ci kanam te jiite responsabilité bu rëy la ku ko xaman di nga ko moytu ku ko xaman dëgg-dëgg di nga ko moytu. bu ko fee mbokk yi leen aman ci waxtu jeex na tey loolu leen indi woon xam naa di leen jox rek dig daje ba àjjuma bii di ñëw incha allahu lépp lu jub nag mbaaxu sunu borom la waaye lépp lu dul noonaat mata di doomu aadama la. ñu dem ba wakaam rek nuyu Assane ndeysaan ku man njaboot ku ñemee responsabilité ku ñemee njël ku man ci buy ay bokkam moom Assane ku dal ku yiw ku tabe ku jullite ku bëgg lu baax koo xam ne kat ëllëg du layoog njabootam Assane Jaxate xaw ma kat mi ëllëg moom du layoog njabootam parce que am na borom kër yoo xam ne ëllëg dañ layoog seen njaboot mais Seydina Xasan moom du layoog njabootam Seydina Xasan ñoo ngi lay nuyu baax di la ziyaara noonu la ñuy def moom di nuyuwaat borom kër gi moom Seydi Wuri Ba di ko nuyu di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér di nuyuwaat mbooleem ñi nekk Jama TV ñëpp nag bàyyiwunu kenn kum ci mën a doon moo xam góor moo xam jigéen ñoo ngi koy jox sunu loxo xol di def noonu di nuyu ku mel ni Jaariyatu Jàllo ke Amérique di doom ci yaa Adja Seynabu Kan ndeysaan moom it ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di nuyu yaay Adja Seynabu Kan di ko ndokkeel ci weeru gàmmu wu tedd wu màgg 8 waaye nag noonu la ñuy def di continuer ba tey di nuyu Mariama Mentey yaay ci Boubacar ci yaay ci Zeynab moom it ñoo ngi koy nuyu moom it di ko ziyaara fële ca Suisse ndeysaan di ko jox wàccuwaayam di nuyu daal mboolem jullit yi nga xam ne rek ñoo ngi jàkkaarloog ñoom ba ci yaay Adja Aminata Niass ca Ouest Foire moom it duñu ko fàtte yaay la ci ñun ndeysaan ju baax a baax a baax di ko nuyu di ko ziyaara ba ci ku mel yaa Adja Umu Xayri si di maam ci Moustapha di maam ci Ale moom it ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko jox wàcc waayam mbokk yi ñoo ngi yemale foofu kàddu gi waaw di wax in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah